quota wu famille Faye bi la waa famille Faye ak waa famille Sall Macky Sall boo leen xoolee bu baax ay frère am yu mbokkal ndey ak baay presque kenn nekkul ci nguur gi Marème Faye moo dàq bépp famille Macky Sall Macky Sall am na ay frère ñoom aadi ñu mbokkal ndey ak baay am na ñoom ñëpp mais Marème Faye moo leen buggul famille Macky Sall kenn nekku ci dara lépp li nga xam ne nguur gi ñu ngi ko yor c'est la famille Faye qui dirige ay frère Marème Faye ministre ay frère Marème Faye directeur ay frère Marème Faye milliardaire ay frère Marème Faye gagné ay marché ay frère Marème lépp c'est la famille Faye ñooy diriger Sénégal parce que laaj leen Macky Sall ana ay frère am 4 frère am yu mbokkal ndey ak baay gisu leen ci kenn moo fi newoon Aliou Sall Marème Faye moo ko liquidé Aliou Sall ak Marème Faye doonu ñu tuddante doonu ñu jaarandoo taal Aliou Sall Marème Faye moo ko fi jëlee sax géejawaay Macky Sall frère am yëpp kenn nekku ci dara Marème Faye leen dàq musu leen bëgg musul bëgg seen yaay wax naa leen seen yaay dafa bañoon tama Marème Faye pour dàq yaayu Macky Sall ca Fatick këram day ñëw indi lu ay gars yi tëgg tap rong dang yaay ji daw génn muuru daw génn kër ga ay gars dañuy ñëw buñ bëggee yaay Macky Sall ñëw dañuy dem ne ko gars yi jóge nañ fa Marème Faye bu ganam yi di ñëw noonu rek la doon dàqee yaayu Macky Sall day bàyyi ba gan yi war a ñëw mu jël ay tama ay waay jekki rong dang jekk ci biir këram rong dang xoolal yaayu ndeysaan yaayu Macky Sall muuru mu dóor benn muuraayam nii muuru daw génn xawma nag lan moo tax mais doonul toog ci kër ga mukk ay tama yaayu Marème Faye di toroxal yaayu Macky Sall bu muuroo nii daw génn daw dem kër ay xaritam toog fa di xaar Marème Faye nag ñëw installé ay xaritam dàq yaayu Macky Sall yaayu Macky Sall gëmuloon dara yi àdduna dëgg-dëgg mais maire bu baaxoon la bu gëmuloon àdduna koo xam ne dafa dëddoon àdduna te Marème Faye da ko doon forcé pour muy sol ay yëre yu baax ak ay nangam ak nangam parce que ay ganam dañ fay ñëw pas da ko bëgg mais ay ganam ba jabaru aadi bi nga xam ne moom rakku Macky Sall bokk moom ndey ak baay aadi Sall kooku jabaram moom moo doon toppatoo yaayu ki nga xam ne mooy Macky Sall mais Marème Faye dafa toroxaloon yaayu Macky Sall ba bu muy faatu yaayu Macky Sall bu feebaroon jóge Fatick bu ñëwoon doon nekk ak Marème Faye fu mu doon nekk mooy ay parcelle kër ñoom aadi ndax Marème Faye dafa toroxal yaayu Macky Sall ba mu ne tot ba suñ jonn yàlla tey famille Macky Sall ñëpp la toroxal waaw ñoom Abdou Aziz Sall ak Macky Sall ñoo bokk ndey ak baay ñoom aadi Sall ak Macky Sall ñoo bokk ndey ak baay mais lan moo tax musuñu doon dara famille Marème Faye accaparé lépp parce que Marème Faye mooy baayu Macky Sall lu mu wax mooy am mooy tëjaate mooy tijjiwaate moo tëj Abdou Karim Gueye moo tëj Cheikh Omar Diagne moo tëj Pape Alé Niang donc Marème Faye mooy bàyyiwaate mooy tëjaate Marème Faye mooy bàyyiwaate ñett ñi yëpp Marème Faye leen jàppoon Marème Faye leen bàyyi Macky Sall bàyyiwu leen Marème Faye moo yeewu bàyyi leen donc maam Abi Cissé mii Macky Sall defu ko dara Marème Faye moo ko fal Marème Faye moo ko def directrice su DER la famille Faye kuñ jàpp nga defaru kuñ bàyyi nga torox la famille Faye kuñ jàpp nga defaru ba faw doon milliardaire waaye ku ñu bàyyi nga torox te kuñ bëgg a tëj Sénégal dina la tëj la famille Faye donc boo leen seetaanee sax xaaral ma tegal leen fii frère am moo tax frère bi di frère Macky Sall Marème Faye nekk seen taawu kër di ma cuutu Faye ak lépp lu muy def toj réew mi kenn musu ko dàq kenn ñimew ko na ngeen dee ba jeex tàkk Macky Sall amul fitu dàq ki nga xam ne moom mooy ma cuucu Faye amul fitu dàq ko bu koy dàq di dee ma dama ne boo leen doon accidenté ba yéen ni faatu Macky Sall amul fit ne ma cuucu mu ne ko dama lay wàcce bu koy def dëkk bi tàkk Marème Faye jour boobu Macky dina ko rëccu de billahi jour bu nga xam ne Marème bés bu ko Macky Sall dàqee ma cuucu Faye ndi yéen ñëpp mun ngeen deemee du ko dàq donc ki nga xam ne maam Abi Sey resta women ñu jël ko nag def ko directrice DER sénégalais yi ndeysaan jàng ba ne ar ñii jàng ay montage projet ñii nangam rey seen bopp
projet yi ngeen di yóbbu foofu yëpp DER c'est la famille de Muthiouthou Faye ñoom ñoo koy jël projet bu ci baax ñoom ñoo koy jël tous les projets innovants que reçoit la DER dañ koy remettre à la famille de Maréme Faye Sall Muthiouthou Faye. Ils font semblant de financer les femmes qui ont des micro-projets à hauteur de 500 000. Jël en absorbant les projets des Sénégalais, de les mettre en attente de exploiter leur projet dans un cercle privé. Donc, xalaat yi ngeen di xalaat yépp di ci rey seen bopp di bind projet yi taxaw yooyu yépp guddi bu jot maam Abi Seye indi ko boole Maram Faye ak Muthiouthou Faye la famille Faye Sall sax nekku ca dañoo yëpp la famille Sall rek mais la famille Sall kenn nekkul ci état bi la famille Faye Timbo Gassama donc ñoom maam Abi Seye day dajale projet yi am solo yu sénégalais yi déposé foofu yu am bopp ñu jël ko xam ne projet yi xel sénégalais yi dañoo jàng ba ne ar wër adduna bind ay projet noonu la koy dajalee nii ba mu mat mu dajale ko ba mu mat mu jël ko nii mu dajale ko ba mu mat ñu yóbbul ko la famille la famille mafia Faye ñu xool projet yi kii bind na lii kii bind na lii ñu jël ko ñoom moom la ñuy exploité mi ngi nii donc ngeen jàpp ni maam Abi Seye mii projet ya ngeen di bind di ko fa yóbbu projet yu bëri dañ leen di mettre en attente seen projet yooyu ma nga ca kër ñoom Marème Faye ña nga dajale di ko teg di xool nan lañ koy exploiter nan lañ koy joxee seen i bras droit nan lañ koy joxee seen i blanchisseur d'argent pour ñu exploiter projet yi nga xam ni ñoom du ñu xalaat seen xel nekku ci lijjantiwuñ ci dañuy nelaw ba yandoor ngeen jël seen i projet yu mat bien ficelé jox ko maam Abi Seye ñu xaarloo leen jël projet yooyu yóbbu ko ci cercle privé bu Faye ba waxtaan ci kii ko jox ko seen i doom wala seen i jarbaat ñoom ñëpp projet yu ñu yor yëpp yéen a koy bind kon donc ngeen def beaucoup attention ci DER boobu ñu leen di wax noonu boo dul politicien wala ñu ragal la duñ la financer te projet noo ko mën a bindee des mois et des mois yi ngeen passé bu yeggee DER vraiment la famille Muthiouthou Faye ñoo koy exploiter en faisant semblant de financer les femmes qui ont des micro-projets à hauteur de 500 000 francs yu tekkiwul dara li ci des yëpp ñu jël ko mettre la en attente yow mi am xam-xam ñu jël ko c'est la famille Faye ñoom ñoo koy exploiter. donc di leen xamal ni kii nga xam ni moom ñoom ñoo ko fa teg ko ngeen jàpp ko famille bu doy waar la ñoom ñoo fa teg maam Abi Seye ay mooy rasta yi ngeen def ci beaucoup attention donc lii yëpp lu koy dindi nag mooy jóg xeex kese moo ko mën a dindi leneen mënu ko dindi ku jógul xeex doo ci réussir parce que information yi mi ngi fi ñi ngi leen di wax ñi ngi leen di jox mais da ngeen war a gën a concentré wu da ngeen war a gën a nekk ci affaire yi voilà donc ngeen jàpp ni audio bi après d'ici demain incha allah parce que xam naa ni nu parce que des fois day gudd man nu ma koy daggee la donc te man sama benn élément laa ko jox mu dagg ko parce que man mënu ma ko dagg mais xam naa ni nu mu ko daggee moo baaxul mais suba dinaa leen jox audio bi incha allah nu ma ko daggalee moo baaxul maa ngi excusé wu ci audio Adji Sarr bi suba incha allah dinaa leen tegal audio Adji Sarr bi ba mu mat sëkk maa ngi ci tuub di jégalu donc nu mu ko daggee parce que man dagguma ko nu mu ko daggee moo baaxul donc ngeen jàpp ni daal lépp lu ñu ci jublu moom mooy lu def waxu lu ay di jàmbat doomu aadama mënuñu fi nekk di sàcc suñu alal di ko foowee di ci tëddee ay caga ba pare te duñ leen wax loolu intouchable amu fi lu def waxu lu ay di jàmbat ku buggul dégg sa tur dawal kuñ ci woo caga ji kuñ ci woo nga moytu bu baax ndax lépp lu fi defu dina waxu donc ngeen jàppagum loolu te Sénégal comme nu ma leen ko waxee dara mënuñoo tere bañ a wax dara mënuñoo arrêté kooku moom dalal naa seen xel nee naa leen la famille Faye c'est vrai taq nañu rëpp ak libanais yi ci blanchiment d'argent libanais yi ñoo gën a mun a blanchir
de l'argent sale au Sénégal parce que dañuy yëngu ci commerce dañuy yëngu ci ay exportation ceeb ay diwlin ak extra te ñoom Marème Faye ay milliards la ñuy sàcc ay milliards la ñuy sàcc donc il faut ñu am ay bandi yoo xam ni dinañ leen mun a jox te ñooñu mooy naar yi ñoom ñooy dem di financer waa Hezbollah ñooy dem di financer terrorisme donc ñoom Marème Faye dañuy jël seen alal milliards yi ñuy sàcc si Sénégalais yi à travers leur fondation ak nee naa leen Sénégal boo bëggee gagner marché da ngay nekk cogg Marème Faye wala nga nekk jàgg Marème Faye ñu jox la ci marché yi et cetera et cetera donc wax nañ leen ko ki nga xam ni Jurbel boobu nag ñoom Marème Faye dokkuñu fa woon waxoon naa leen faram boobu di Xalil Naar samay live nag fépp lay dem jarul ngeen di wax Mollah wax na musuma wax te dagguñu ko tasaare ko Sénégal Macky Sall sax day seetaan live yi amul benn sénégalais bu ko dul seetaan benn sénégalais maa ngi yëngal Sénégal maa ngi bouger loo Sénégal maa ngi boyal Sénégal loolu moom leer na leen naññ parce que gis ngeen lu def waxu lu ay di jàmba dégg ngeen géwéloo mbaay bi nga xam ne moo nekkoon ñun boobu judduguñ sax mu nekkoon géwélu Abdou Diouf nga xam ni dund ci lu salte rek la ñuy dund dégg ngeen ko mu toog ba ci télé Pa Mansour Mbaye naa ca dëgg ko rek ko nekk Canada soxla nañu waay ca dëgg duñu liggéey duñu gor duñu yatt yor ay kër yor ay oto sol ay ñetti grand mbubu di wëndaaloo ko taxawaalu loolu boo ko waxoon tubaab mu ne la kii nan la def ba tekki Sénégal rek la am ay nit yu toog naan griot traditionnel di yéegal ay ñetti grand mbubu waay kii du morom yàlla ngi nii yàlla wàcc na waay ay mag Abdou Diouf yàlla la maamam yàlla la am ci ngantam maami kër am ay koñ ba koñ ay kër am junni terrain juróom-ñaar am ay oto yu tooy xep yor ay chauffeur yor ay milliards ci ay cologodogo loolu Sénégal rek la am loolu boo ñëwoon fii ci tubaab ya ma am ak problème géwéloo mbaay tubaab yi dañ lay jàpp yow géwéloo mbaay noqale ci kaso yi parce que dañuy xool ne nan nga def ba doon milliardaire nan nga def ba ami kër nan nga def ba yori oto nan nga def ba dooni chauffeur nga ne musuma liggéey sama giiru dund ñu jël la noqale ci kaso bi moo tax yéen nekk leen Sénégal rek di fooyee Sénégalais mais fii seen pexe du fi dugg ndax boo leen fi duggoon ci lépp luñ dem procès ma noqu leen parce que ay sàcc ngeen ay fenkat ngeen ay moins que rien ngeen nangu leen liggéey waaye tey bu ñu demee ba Sénégal ku mel ni paa boobu noonu toog ne lu tëdd moo laa sonal la ñu bay ay booy bu nekk Canada te ñu ko lijjanti te yow liggéeyoo de chômeur moo ne chômeur ba ngay dee chômeur ngay doon donc yow njëriñ amoo ko ci Sénégal askane woo lu baax doo ko baax paa doo ko baax góorgóorlu nga liggéeyil su mil sa ñetti garambu bi nga futtee ko ba set te dem liggéey ba nga lu yomb say morom paa ni yow dañoo liggéey ba am lu ñu am yow ngay nekk di mar rek ak a taxawaalu ak a wëndaalu ak a fenalaate di wax ay maamu jàmbur ay bàjjanu jàmbur loolu mooy sa liggéey te loolu du liggéey loolu defarul Europe defarul Amérique defarul Asie defarul Australie ñu fa nekk ay paa la ñu mel ni yow ñu doon takk ay dàll di ñafe di góorgóorlu toog ñu di tagg maamu kenn pour am oto pour am kër kon nag mon père jógal dama sangu ji futte sa ñetti garam bu bi takk sa dàll damal liggéey loolu laa lay conseil nga liggéey yow ak say morom yi mel ni ñoom mbay peex say morom yi mel ni gunóor yi de la république yi say morom yi mel ni les saxu douce de la république dem leen ngeen liggéey seul la lutte libère mais seul le travail paye kon dem leen ngeen liggéey gémmiñ wax ba du liggéey tagg ay maamu jàmbur du liggéey donc ngeen jàpp ni maa ngi yëngal jamono lu waral lool nag lan moo tax mu wax parce que xam na ni maa ngi ñëw ci Farba Ngom te moom doomam